wax lii tàng na ci sax ngi daal ana ñu basang gi man maa ko moom xoolal man xamuma basang bi ndax yaa ko moom xamul lu ma xam kër laa kam fii loo fi lal dinaa toog dangaa dikk ma dikk ay waay Pël lekk na nit la teel sa ngax peeku bii laa la wax nga may wax yitti la da ma ni nekk te Pël nit la nit piir nga naan la maa ni basang gi man maa ko jëlee mënu tane lu sama yoon ci kër gi laa dëkk nga may wax basang gi wallahi de bul ko wax ma ñuus la léegi nga jóg wallahi de ma ñuus la léegi koy ñuus yow xanaa dangaa dof li nga xam nga ko dangaa wóolu si bopp bul dara kay naar bii nga luy fii laa wax Ahmed Bouchra Ba yaa ko wax de man tudd ma yow laay déglu saay bu mag la laa la wax Ahmed Bouchra Ba kay nekkul saay-saay ba ma ko luyee sama kër gi ba léegi musuma am ci moom lu ma naqari musuma dégg ci moom dara Ardo ba li ngay wax leer na la wóor na la man du ma wax lu ma leerul te man du ma kale de lu ma la wax lu ne xam naa ko man maa ko gis fii sa doom bii sangu fee mu fekk ko fee dëkk yër ci biir douche bi man yow xam ni téléphone du dara du dara mooy lan wallahi de man mën na la utal téléphone bu rafet la ko wax ay yow ñoomaloo sant bu na looy la yow wayu li lan la acca kon wele mi ngi nii yow doo dem ndànk ngay won nii rek daw lu sa yoon sama ndekk ak bi may ndogu leen moo sa yoon nga dem ndànk ma ni xam ne ko wax rek ma ni nu ko neex la ko dagg da ngay def silwi lekk ndànk naan tuuti ngay won nii rek yow dégg naa si coow dégg naa kër gi danga ko bëgg a jël tee ko di def lu la neex non dama luy danga luy ay yàgg naa fi le 29 sax ak le 28 dama doon fay suma waaw ani moo sunu tardé ci kër man damay fay ku luye kay dangay fay fay normal rek yow papa duwaañ yow nga ñëw teeru salaamaaleykum ak soo ngay wecc suma kaw di génne ay social maanaam di jël koppar gu toll nii di ko jox ay doomu aadama dëgg la bi ñu xoolee nag wax dëgg yàlla ñu jël koppar yu toll nii man bi ñu ma ko joxee ni ma yaa ko jox papa doyen damaa kontaan dëgg la papa doyen kay doo ko jot ki dëkk sa koñ ngay yëkkati xaalis bu toll nii di ko jox boobu dafa neex mbégte ak contentement wallahi la lii nag mi ngi toll ci 3 millions 3 millions papa 3 millions lépp pour yow rek ay wallahi la bi neex na trop lépp pour yow rek papa ay wallahi la lépp pour yow la wallahi la léegi nag mi ngi nii ñoo la ko jox di am contentement ak mbégte pour jox la ko nii noonu nag gis nga bii man papa doyen dama ko mérito wallahi de gis nga Sénégal xeexal naa ko fu ne maa ne fu ne yëkkati na fa drapeau Sénégal di rayante ngir Sénégal kon wax dëgg yàlla Sénégal bu defee li ci papa doyen xam ne bii mérite la man dem na ay Japon dem na ay Angleterre fu ne dem na fa rek di ko wër ci monde bi wër na fu ne di xeexal Sénégal Martin la ma tax amoo sama kersa ça c'est Thiagué man damaa wóor J'avais oublié même. J'avais oublié une chose. Ici, pourquoi il n'y a pas de siège? Dans un restaurant, quand je vais dans un restaurant là-bas, il n'y a pas de siège, il n'y a pas de chat, il n'y a même pas de serpent. Nous, on mange ça, c'est bon pour la santé même. Même les criquets là. Hey, c'est riche en protéines. Il faut goûter ça, tu vas voir. ñun fii lii lan xam cere ak sew ak ceebu jën golo yi fii dun nga sax yar suñu kër ba nga naan golo yi nan ko lekk na nga réglé nag tam nga dem kër jàmm naan leen ba am ngeen golo Là, si. Il faut goûter les sièges là. Ou les bambous là. J'en ai vu plein même. Après, je vais t'inviter. Quand tu vas prendre la rupture là, je vais t'inviter, tu vas le goût de ça là. C'est succulent même. Ça va donner du protéine. la go la c'est kii doomu pa almaa la bis boo ko jegee su bëgg jigéen gi na nga réglé bul dugg ci kii de lu leer laa la wax kër papa duwaañ ba bu góor a jidel boy kolal man duma sa morom bi xaar mu ko dama faat papa duwaañ nga naan bu góor wala bu jigéen papa duwaañ kay kana góor salaamaaleykum salaamaaleykum ay salaamaaleykum rek dan la man maa ngi nuyoo rek yow nangu woo ma faal maa ni salaamaaleykum dara le quoi lu yaa si nga amul kër amul fii demal sa yow te yoruma ñaari salaamaaleykum dara yoroo dara mën naa ba tas dara ni
papa doyen. waaw yow na sa xel dal. ci naka dama ne na sa xel dal. yoruma dara yoroo dara waaye yàlla indi na dara. papa doyen. amet yow sa kër bi nax na. wallahi de gis nga boo yoru maa yor na. dama ne déggoo ma de nijaay. waaw nga ne yoroo dara. waaw waaye yàlla indi na dara. yàlla di da ko yónnee xanaa indi nii. Ahmed Bouchra ko nii moo ma ko jox léegi. ah ndax nee na kat wax dëgg yàlla bu nekkee ci kër gi jamono naqari moom it war naa mën a joxe. Wallaahi. moo tax tey daal yëkkati na ñaari junni jox ma fekk maa ngi banque dëkk bi naqari léegi nag bu soobee yàlla yàlla dikk na naa ci toogu ndox mi. man na ma jéem a yëngat waa baax rek. waaye sant naa la it gërëm naa la loolu ma sant loolu. ko la gëm a sama may laa ko gëm salaamaaleykum. yaa gore waa na ngeen def. aleykum salaam papa. ma lay ziar sant yàlla bu baax. alhamdulillah sant yàlla bu baax. baa jàmm. jàmm ak salaam la rek. sànq dama fay ñëwoon. di seet si papa doyen mi. mais xam naa ni koor gi daf maa jàpp. waaw ma fàtte woon sama téléphone. waaye ma sama papa doyen mi toog. ban doyen. papa doyen. nijaay dégg nga li ma xam. kay damaa jom ñu wala sama ma ni taxawal ma tuur ci ndox sax ma ngi ñëw. déedéet papa taxawal. ah mënoo tur ndox taxawal. Bouchra kay yow mënoo def. ma ni damay tuug. waaye non non taxawal rek toogal. papa noo def. maa ngi lay sant bu baax maa yàggam jàmm bu baax. alhamdulilah kay man ma ngi dem fee ma ne man ndawal nguur laa. waaw maa ngi tudd Cheikh Tidiane Diagne. ndax ci jaan jaan waaw. ah maa ngi dëkk fii ci koñ bi xam naa nag xam nga ma waaye man xam naa la dan maa yónni woon ci papa doyen ma waroon a am xéewal gu ma ko indil maanaam xaalis boo xamante ne si nguur gi ñoo ma ko jox pour ma ñëw indil ko papa doyen waaw xaalis waaw xaar xaalis mi ngi toll ci xayma mi ngi toll ci ñetti millions. da ngay sant ah kay million def leen ndànk rek kan moo maa ngi jégalu de maa ngi kii ñetti million nijaay. koor gi la jàppale toogal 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 xam naa koor gi la jàppale. ñetti million ñetti million. waaw léegi nag bi ma nguur gi yónnee ñu ma boo demee ci papa doyen ñu ngi seetlu depuis 4 avril 1960 ba léegi wallaay. mag ñi nominé woon nga xam ne dañoo nekk ci réew mi di wane seen jàmbaar seen jom seen fulla ak seen fayda ak seen capacité ñu yëkkati xaalis bi tool noonu yónni ma ko pour ma indi ko bi ma ñëwee ba ci kër gi ma fekk fi ku baax bi toog mu ne moom mooy papa doyen nga ni waaw moom mi kan mooy papa doyen. kan moom mi ma ni papa doyen la ko wax. la ilaha illallah. yow ngay Ahmed Bouchra ba yow. ah yow Ahmed Bouchra ba yow nga ne yow yaay papa ma ni doyen. Mauritanie papa kii la quoi. ay ay waay ñu ma loo sant mu ne